alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokk jullit yi mbokk internet Bass Thiam bu Louga tey ñoo ngi si diwaanu Touba kër Serigne Abdou Khadre Mbacké ñu bëri gën nga xam Serigne Djily Mbacké mu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou tey si yoru màggal gi tombeek màggalu Touba comme ni ko Serigne bi wax nee nañuy wax màggalu Touba màggalu Touba yor gi ñëw màggalu ko Serigne Abdou Khadre muy Serigne Djily Mbacké mu Serigne Cheikh Saliou gis ngeen ginnaaw ba mu génnee dugg si biir jàkka ji bi mu ñëwee kaddu soññe yi wax ak ni waxe bi si màggal gi ak mbokk taalibe yi bëgg leen fàttaliwaat bis bi ne leen taatal ni te nangu si ñaan ndax bis bi attan na lépp waaye bu ñu jógee sol mu jàng ubbi kaamin bi ñu jàng fi kaamin alxuraanul karim bi fi jógee mu ubbi xasida yi jàng ne Taysiroul Assir ak Matlabul Fawzayni mi ñaari xasida yi am solo bi fi jógee la ñaan jën nag fas yéene saafante ak taalibe yi ngir ànd ak ñoom yoru màggal gi ba bis bi yëpp rek ñu fas yéene ko dund màggal Serigne Touba gi dégg ngeen xasida yaa ngi yoog jolli waaye mbokk taalibe yi tamit ñoo ngoog di am ak moom ay ziar kon topp leen vidéo yi dara leen umb kër Serigne Djily Mbacké mu Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou topp leen vidéo lekk leen seen kilifa la seen Saliou bëgg na dongom yàlla seen Saliou Mbacké dongom yàlla dafa nar a caaxaan seen ñeme neex na daara bi ñoo daan seen ñeme neex na ci murit yi sunu sang bi kon l'islam bépp ko bokk l'islam bépp ko bokk ndax loolu la wala boog loolu bokk na ci waaye suñu xususiya li nga xam ne ñun murid yi ñoo am nañ ko ci te bokk li woon ko kenn moom mooy ku nekk xam na ne sëriñ bi digal na la yow ci sa bopp bu bis bi jotati nga màggal ko loolu moom taalib bu nekk xam na ko ndax koo xam ne sama mbég la bu bis bi dikkatee na ma ci sant la yàlla loolu murid bu nekk xam nga ne yow la sëñ bi wax waaw te yaakaar naa loolu mooy mébétu bépp taalibe bu nekk bu sañoon diiru dundal day ne ci wetu sëriñ bi mun naa ko defal bàyyil defal ma lii wala sax bu dul ci gir bu ko mënta am ci giru dundam tamit benn yoon ci dund wala donte sax ci gént la ñun murid yi xeebuñu ko ci rek sëñ bi wax la benn bis ne la defal na ko loolu nag tawfeex ji ko sama borom defal moom sëriñ bi ak yërmande ji ne ci moom nga xam ne bàyyiwul dara liggéey la ñoo ko fi jiitu woon liggéeyal ñoomu jamono tel waaye sax dimbali na sax ñi nga xam ne fekkul tam mu ñun ñi kon loolu war mu fàggal ñu magal gi ku ci nekk boo koy def bir na la yaa ngi def lu la sëñ Tuubaa sant loo xam ne jarul ci kenn ci moom la ñu ngi ñëw ci yow waaw ñun am nañ ci boobu jago bokk na ci jago yi ñu ci am boobu ci la bokk kon nag ñu gën ko fonk te gën a xam solo si bu baax a baax fas yéene ko magal rek nag te teg ko ci sunna ni ko Cheikh Saliou daa waxee rek sunna moom ci alal moom mooy aw yoon wu jub rek yoon rek buñ ko tegee ci aw yoon wu jub rek loola woo xam ne ni xëy na ñu ko jiitu woon te daañu wonu yoon noonu rawatina sëriñ bu mag bi sax xam noonu la ko santaane te suñu jëwriñ yi ñu fi jiitu woon ba fii mu ne noonu lañ koy doxee loolu booba mënees na ko tudde sunna kon nag moom lañ fas yéene def rek kon te teg ko ci sunna rek
sunna sa ko gaa yu baax yi daa defee mooy tàmbalee ko moom bis bi moom li ci war bari na lool sant yàlla moom daanaka lépp ngi ci biir may waxtaan ak sa Ibrahima daan mi rek muy wax ci benn aaya boo xam ne ni sama xel demu ci woon saa su ne maa ngi koy romb di ko jàng waaye amalu al dawdu shukran wa qalilun min ibadiya shakur waaw nga xam ne kon sant kon lu kawe la fa ca sama borom ak cant lu kawe la sama borom ndax nee lu néew ci jaam yi ñoo koy def lu néew ci jaam yi ñooy sant sëñ bi nag wutal ñu bis boo xam ne dañ ciy sant yàlla kon nag moom it loolu bokk na ci li ñu war a xamee ne kon mag bis bu tedd la sant nag dafa bari ay xeet noonu ndax bokk na ci ndax lépp looy def moo xam jàmm ndax ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa defee ndax dañuy wax ne daan taxaw di naafila ba tànk yi di nawi benn bis Sayyidatina Aïcha wax ne ko ne ko yow ndekam sa borom jégal sa bakkar yëpp njëkk ngi mujj moo tee nga nax ba la ci li fekke mu ne ko ndax kon du ma ko sant yàlla nga xam ne kon da ngay gis ne jaamu sax mënees na sant yàlla mooy dëgg-dëgg sant yàlla sax kon jaamu yàlla moo xam jullit la moo xam naafil la moo xam ay jàng alxuraan sikar jàngi xasaayit loolu lépp jël ci ay sant la bokk te yaakaar naa lu waaye tëli rek yooyu yëpp nga xam ne nii loo ci def rek mu taxaw taxawaayu cant lu waaye tëli ñàkkul boo ci man yooyu yëpp rek man ñu farlu ci bu baax a baax rek góorgóorlu ci bu baax ak it ku nekk rek moom loolu sax moom mooy suñu ngir ñun murit mooy ngirum suñu bàyyi mooy saxaaba yi mooy ku nekk rek fas yéene liggéeyal yàlla ci sama waaw loolu lépp ñu boole ko ci magal gi moo xam berne la moo xam lu mën di doon rek doo ko mën a dimbale rek man jublu ci liggéeyal yàlla liggéeyal Sëñ Tuubaa ci sama doom loolu lépp rek bu boobaa day dugg ci cant gi waaw ñu kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ñoo xam tamit na bis bi bisu ñaan la tamit bisu ñaan la te bis bu yaakaaru la tey ci ñaan tamit waaw kon lañ ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te gën ci góorgóorlu waaw suñu mbokkum taalibe aatu jaay man na ko yàlla yërëm defal ko jégal te war ne ko Sëñ Tuubaa daan wax baat bu am solo mu ne magal gi loo ko safaat na ko waaw kon nañ ku fi amoon itte képp ku fi am itte xam wala tawat la lu mën di doon rek waaw na nga teewlu baax a baax te ñaan ko ci te dafa ñor ne barkeb Sëñ Tuubaa ak bis bu tedd bi yàlla dina saafara lépp waaw kon nag ñu ngi ñaan nag kon fas yéene tàmbali liggéey bi rek te ñaan nag lépp lu ñu fi def rek sëñ bi nanuñu ko ak ñu ko yàlla teewlu ba diwén yu bëri bëri yàlla ñu ci sëriñ bi yàgg liggéeyloo yàlla na sama borom defal ñu man-man nag gannaaw bu ñu sàmmale suñu pas-pas waaw loolu moo gën a mat a ñaan yàlla nay yokk fu ñu toll suñu pas ci lislaam suñu pas-pas ci sëriñ bi yàlla nay yokk ndax gisuñu lu gën a dal xel ginnaaw bu ñu waxee ñaari baati sedde yi gisuñu lu ëpp ak li ñu sa borom sant mooy farata yi waaw gisuñu lu gën a dal xel ci ñun mooy ci sëriñ bi ba te mu nangul ñu doon nangul ñu ak taalibe bi suñu taalibe ci moom ne gisuñu lu gën a dal ci xel ci ñun saa su ne soo ba ngoon ci loolu rek la ñuy dox ngir rek bëgg
sëriñ bi nangul ñu suñu taalibe bi xam nañ loolu moom ci la suñu muccuk tey nekk ci la suñu muccuk ëllëg nekk waaw kon nag ñu gën cee góorgóorlu ñaan ci te jëm suñu kéem lay kat ni ñu ko sant rek ci sant leen borom rek ñu sellal ko te leen mboriñ rek ñu ci am yal nañu sëriñ bi nangul yal nañu sëriñ bi def ñu nekk ay dëgg taalibe bi yal nañu mel ni mu bëgg rek ñu mel ko rek waaw te buñ ko mel yal nañ ci sax waaye yal nañu boole ci ay liggéeykatam yi koy liggéeyal waaw te def nañu ginnaaw bu ñu defalee pas-pas bi tamit mu defal ñu xew li yaatu ak wér ak kàttan ñu sax ci di ko liggéeyal faw asalaamaaleykum wa rahmatulah kon ñu fas yéene tàmbali liggéey bi quoi ndax xanaa ma jox sama mbokkum taalib mi di sama sëriñ ci wax ne mooy sama mbokkum taalib bi ndax ñi nekkee ci dara ji kenn moom la ñu sëñ bi ko defee waaye ak waaye kon mel na ne loolu lépp gis ci dara defee lu mu ci mën a doole dañ doole ñu ci marché rek teewlu ndax ay wax moom kenn xalaatuñ see doolu dara dafa mat macha allah mat na ëmb na njëriñ lépp dafa tolloo kuy jam moom kuy diir da ngaa bëgg a jam li ñu diir nag mooy li mu wax rek ngërëmal Cheikh Khadim ñun ñëpp nañ àndal marché diir ko te tàmbalee ko ci moom mi li mu ci yéene boppam yéene ko ci waajuram mu tedd bi suñ borom defal ko ci lu kawe njortam bu ko defee suñu yéene suñ lépp ñu jël ko tàbbal ko ci biir yéeneen incha allah kon lépp dana baax waaw kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér gannaaw waajuram bi te li mu yéene waajuram bi suñ borom mottali ko moo li mu ko bokkal ñëpp li ko waajuram mu yéene suñ borom mottali ko loolu rek lañ toll waaye yow xam moom xalaatuñ ci tàbbal leneen kon ñu maase teewlu bu baax ndax teewlu mooy lépp maase teewlu inna fi zalika la zikre liman kaana lahu qalbun aw alqa sama wa huwa shahid foog nga boole ñett yooyu yëpp mën a teewlu son bismillah barke borom Tuuba lekk leen tanaan seen kilifa la seen Saaliw bég na dongom yàlla seen Saaliw Mbàkke dongom yàlla dafa nar a caaxaan ñoo daan seen ñeme neex na daara bi ñoo daan seen ñeme neex na di muriti sunu sang bi dem na bu bun gisatee sang yow mal xiyaam la deew xamal sëñ Saaliw Mbàkke doy na sëñ Saaliw Mbàkke doy na doy xol yu foor man ñàkk naa wuy su foor man ñàkk naa wuyu foor dem moo taxoon leer bi di yow xamal sunu tey weet na xol yi weet na daar yi weet na kay weet ñu ngi wër njabootu Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou si yor màggal gi ginnaaw bi jógee kër Serigne Djily Mbacke mu Serigne Cheikh te ñëwaat nan kër Serigne Abdoul Khadim mu nekk si diwaanu Daaru Tanzir di kenn si njabootu Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou nga xam ne boo demee fii ba Touba Daaru Salaam muy Maodo nga xam ne waa Louga foofu la ñu leen jagleel ngir ñu dem liggéey tool yooyu mooy jëwriñ ja dañuy yéeg si kaw incha allah ak délégation bi ànd sëñ Ibrahima Dramé ñu ziare Serigne bi si yoru màggal bu fa jógee nag dem kër Serigne Abou Mbacke dem ba koroy Touba Ndiaye dem seetu fi Serigne Abou Mbacke su ma toogee fii nag di wax ki jàpp si liggéey bi ba mu gën a yemb muy pass beeg muy connexion bi ñuy dugg si YouTube yëpp di mbokkum taalibe moo xam ne mu ngi dëkk ba diwaanu Ndar ñu koy wax Cheikh Birahim Diagne ñu bëri nga xam ko Birama Diagne nga xam ne taalibe Serigne Khadim bu mag boobu Serigne Khadim mu Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou
nga xam ne jàpp na si yombalal gi daal ba ngeen mën a suivre li nga xam ne ñu koy ziare njaboot Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou kon Cheikh Barame ñu ngi lay ñaanal seen xewal yokk bu baax a baax di la fasaale bu baax a baax si màgg yow tamit di sàkku nga fasaale ñu bu baax a baax a baax kon topp la ñu dugg si kaw ziare Serigne Abdoul Khadim moom Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou topp la vidéo yi. nguuram nga mooy waxam ja mooy dogal ba wéy na kuy jooru joor kuy daanu daan kuy jooy xaaju xam leen ne war na dem de bu doon jaas Madina am saas waaye dem du jaas yónneen ba dem na nooxin ma tundoon junni bu tooloon Adama sanjoon adduna dem na yeneen ñetti koor fii lañu romboon ñoom lañu tolloon ñoom ñëpp dem na ko julli woon ngeen Cheikh Bamba laay na julli woon ngeen Cheikh Bamba laay na borom na koora mu ci dem na duna bee yóbbu konti bañatee fa kii daal di Serigne Saliou kii daal di Serigne Saliou kii daal di Serigne Saliou mesu ko jaar ko foo xari jaar ci dun bi dem na kii daal di Serigne Saliou mesu ko jaar ko foo xari jaar ci dun bi dem na bi gént duy na mesu ko maa dégg ñu Serigne Saliou dem na Cheikh Saliou dem gaañi fu nit jëm Cheikh Saliou dem gaañi fu nit jëm tegam dañuy dem foogu koor na moom da jikkoom sax bu ne fu ko salaaw donoona borom bu wéy na Serigne Saliou fu góor ña daa jaar romb na faata kuuf na ci seen ba jàll dem na xam-xam ba laay jox Serigne Saliou am baax ga laay jox Serigne Saliou am tab ga laay jox Serigne Saliou dem na imaaji mooy jooy abil ba mooy jooy dëkk bey jooy Serigne Saliou dem na jëmba day jooy Serigne Saliou ayam nga day jooy Serigne Saliou mu nit ku baax jooy Serigne Saliou ñàpp na lay jooy juru lay jooy laajal lu muy jooy Serigne xel ko muy jooy Serigne Saliou Serigne lekk leen tanaan seen kilifa la Serigne Saliou bég na dongom yan waa Serigne Saliou Mbacké dongom yan waa dafa nar a caaxaan ñoo daan seen ñeme neex na daara bi ñoo daan seen ñeme neex na di murit sunu sang bi dem na bun gisatee sang yow mal xiyaam la deew xamal Serigne Saliou Mbacké doy na Serigne Saliou Mbacké doy na doy xol yu foor man ñàkk naa wuyu foor man ñàkk naa wuyu foor dem moo taxoon leer bi di yow xamal sunu tey na
xol yi weet na daar yi weet na kay weet na digal tey ji fépp weet mel ne Serigne Saliou waxatul donga yi tey ji ñàkk nañu mag ñi kasaaka ñàkk nañu donga yi tey ji ñàkk nañu mag ñi kasaaka ñàkk nañu donga yi tey ji ñàkk nañu mag ñi kasaaka ñàkk nañu donga yi صراط شيخنا الخديم في البحر بسم الله باخ الخديم لموسى بن عثمان تباه الإمام رحمن قد قال موسى خادم الخديم لمن أوى تقدم الخديم من داري ترى بما كبار بين خالق البرايا الباري خرجوا يوم صبي سامي أسار لخيمة المختار في شهر سفر taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak yetti lim bi lee war xaraay na yema sabdi amere jari xidmatil muxtaar fi sari safar wala xarajtu yawma sabti saamini yasar لخدمة المختار أفضل البشر تاريخ بموي جنيك نيتي تيمير أفوك عرق نيتي لمبليور سنين ما دخلا تايما ديالو يالي نغني نراو سين خالي ديالو زادي كرير مرد لايك خملا مو خمول mir day laaji xam la mu xamul ay waay laaj leen mbiram kii leen amal lu kenn amul ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bum ko xul falaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam sa jéema daw seytaane xame ndugalam te jéema ray rijaalu laay te jéema ray lukulu jaani laay alxayru fi maxtaarul muxtaaru la fi lase nufaasukum